règles concernant les contenus tiers. tomb bi nga xam ne moom la YouTube léegi di traité ak ñun mooy contenu tiers comme ni mu ko waxee contenu tiers nag mooy loo xam ne yow yëfi jàmbur la moomoo ko. Utilisez votre téléphone pour diffuser en streaming une émission télévisée. Se servir d'un logiciel tiers pour diffuser en direct des titres d'un album. Que se passe-t-il si un contenu ne respecte pas ce règlement? Si votre contenu enfreint ces règles, nous pouvons être amenés à suspendre la monétisation ou à clôturer votre chaîne ou votre compte. Pour certaines infractions, nous pouvons supprimer le contenu et envoyer une mise en garde ou un avertissement à votre chaîne. Dans ce cas, nous vous préviendrons par email. tomb bi si njëkk YouTube ne su fekkee da ngay utiliser maanaam ak système boo mënti utiliser exemple fii téléphone la jël mais mën nga si téléphone mën nga utiliser caméra ak loo mënti utiliser ngay maanaam jël émission jàmbur wala direct jàmbur wala concert am wala lu mu mënti nekk loo xam ne yëfu jàmbur la nga filmer di ko jàllale en direct ci sa li nga xam ne mooy sa chaîne YouTube wala nga dem filmer ko après nga dem cinéma dem film bay fay daw nga dem filmer ko écran ba ñëw partager ko sa chaîne wala nga def ko en live wala nga dugg biir cinéma wala nga dem ci làmb ja wala nga dem ci stade ba di filmer li nga mooy match football ba wala combat de lutte ba wala boxe ba di ko def en direct ci sa chaîne YouTube yooyu YouTube da koy tere ñu bàyyi ci xel même borom bu la envoyé réclamation droit d'auteur YouTube da koy tere amoo droit dem làmb ja filmer làmb ji di ko def direct sa chaîne YouTube loolu ñu bàyyi xel amoo droit dem stade ba di filmer match football wala basket ba direct di ko def sa chaîne YouTube amoo droit dem concert ba di filmer concert ba direct di ko def sa chaîne YouTube loolu lañ ci bàyyi xel muy contenu tiers loo xam ne yow moomoo ko produire ko amoo droit filmer ko di ko def ay streaming ci li nga xamante ni mooy daw te ami nit war a fay ay nit war a fay dem toog seetaan ko yow nga dem dugg jël sa téléphone def ko direct pour nit ñi mën ko seetaan si sa chaîne YouTube sans ñu fay système u contournement la boo xam ni YouTube autorisé wu loolu ñu bàyyi ci xel bu baax c'est très important. Vous pouvez suivre une formation facultative sur le règlement pour que la mise en garde expire au bout de 90 jours. Cependant, si votre contenu enfreint la même règle au cours de cette période de 90 jours, il est possible que la mise en garde n'expire pas, ce qui exposera votre chaîne à un avertissement. Si vous enfreignez une autre règle après avoir terminé la formation, vous recevrez une autre mise en garde. Nous pouvons empêcher les récidivistes de suivre des formations sur le règlement à l'avenir. léegi lan moo la si mën a fekk bu fekkee ni liñ fi lim nii respecté woo ko liñ fi lim nii su fekkee respecté woo ko mën na laa yóbbu si maanaam ñu tëj li nga xamante ni moom mooy sa monétisation dindi ko suspendre la ba dootoo sa chaîne dootul mën a monétiser mën naa yóbbu tamit ba ñu tëj li nga xamante ni moom mooy sa chaîne YouTube mën na la yóbbu tax ba ñu tëj li nga xam ne mooy sa compte Google kon règlement de la communauté ngeen bàyyi ko xel maanaam lu sérieux la lu jara respecté la li si ëpp nag su fekkee nit ki dafa jalgati règlement te mu nekk ne mi ngi koy soog a jalgati maanaam dañ lay def li nga xam ne mooy mise en garde dañ laan la moytul supprimer vidéo bi ne la nga moytu comprendre nga voilà bu ko defee tamit dinañ la envoyer benn email pour nga yëg ni am na sa vidéo bu jalgati règlement YouTube supprimer na ko YouTube avertir na la ne la na nga moytu comme yaa ngi koy soog a def duñ la pénaliser ba garaaw supprimer nañ vidéo bi fa la ñuy yem waaye nag moytul duñ la jox gum avertissement su boobaa di nga mën a topp nag li nga xam ne mooy benn formation bu ndaw bu la YouTube di defal formation bi lan la dañ lay laaj ay questions ci règlement de la communauté bi nga jalgati ci boppam ci la YouTube di laaj ay questions lu war a mat ay 5 questions yooyu soo trouvé presque lu mat 4 questions yi maanaam YouTube dina la bàyyi nga jàll bu ko defee YouTube dina xam ni comme dem nga gëstu ci tuuti lu jëm ci règlement yi bu boobaa léegi mise en garde boobu ñu la defal day am bind bu ñuy bind ci sa chaîne boo duggee ci YouTube studio bi bind boobu dina fi nekk 90 jours muy ñetti weer su ñetti weer yi matee mise en garde muy moytu boobu ñu la doon wax nga moytu dañ koy dindi ci chaîne bi mel ni dara musu fa xew. Si vous recevez 3 avertissements en l'espace de 90 jours, votre chaîne pourra être clôturée. léegi nag ginnaaw bañ la defalee mise en garde nga def li nga xam ne mooy formation li nga xamante mooy facultative bi ci règlement bi léegi nag 90 jours nga am pour mu deñ muy ñetti weer léegi ñetti weer yooyu nag su dee ñetti weer yi matagul nga jalgatiwaat fii beneen règlement su boobaa YouTube du la jox deuxième mise en garde day conserver mise en garde bi yokkal la si li nga xamante ni mooy avertissement YouTube ne la am nga sa avertissement bu njëkk comprendre nga parce que mise en garde bi dañ la doon moytuloo rek bii nag moom yemuñu si moytul mais dañ ne la wàññil nañ la benn point te ñetti point kese lañ la may ñetti point yi ñu la din nañ benn bi parce que da ngaa jalgati woon ñu la moytu woo 90 jours yi jeexagul sax nga jalgatiwaat fi kon dinañ la marquel benn point bu xonq te ñetti point yu xonq boo ko amee YouTube dafa war a tëj seen bi kon loolu xam nga lu garaaw la su fekkee nag bi la YouTube dafay mise en garde da ngaa def formation bi war a tax
mise en garde bi war a expirer ci li nga xam ne mooy 90 jours léegi nga toog ba 90 jours yi jeex te jalgati woo fa benn règlement mise en garde bi day deñ mise en garde bi su deñee dafay mel ni sa compteur nag dañ ko yóbbuwaat di zéro loolu nga bàyyi ci xel des fois tamit bu mise en garde bi deñee parce que toog nga 90 jours jalgati règlement mu dem ba yàgg nga jalgatiwaat règlement léegi-léegi mën nañ la defal mise en garde waaye duñ la may nga def formation dañ lay defal mise en garde rek boo xam ni 90 jours lay 90 jours yi sax du ko tax mu deñ parce que duñ la mayaat nga def formation léegi-léegi ñu def ko mais bëriwul nag luñ koy waaye léegi-léegi ñu def ko voilà YouTube nag ne su fekkee nag léegi dañ laa defal avertissement matagul 90 jours mu ñetti weer nga jalgati fi ñetti yoon yu bokkul su boobaa YouTube dafay tëj sa chaîne définitivement léegi nag YouTube heure bu supprimer sa vidéo am nga possibilité def appel su fekkee dañoo juum nga def appel su fekkee ñoom jël nañ appel bi ñu saytu ko gis ni ñoom li ñu règlement li ñu appliqué tege na ci règlement dañuy maintenir seen décision bu boobaa décision boobu YouTube du si dellusiwaat su fekkee nag dañoo juum dinañ indiwaat sa chaîne bu dee vidéo la bu dee dañoo juum dinañ indiwaat sa vidéo kon képp ku YouTube supprimer sa vidéo mën nga def appel YouTube su dee moo juum mu indiwaat vidéo bi su dee juumul mun la juum ma vidéo bi du ñëwaat su dee dañoo supprimer sa chaîne da ngay def appel su fekkee ni dañoo gis ni ñoom ñoo juum ñu indiwaat chaîne bi su fekkee juumuñu ñun la noo chaîne bi dootul ñëwaat waaye nga bàyyi xel su la leeree ni li tax ñu supprimer sa vidéo wala ñu tax nga supprimer sa chaîne daa jalgati règlement te xam nga ni dangaa jalgati règlement te mu leer la comme midi soo defee appel ñu rejeté appel bi loolu mën naa indi sa yeneen chaîne ñu supprimer leen wala boo créé waatee beneen chaîne bu ñu ko détecté supprimer ko kon dañoo bëgg kuy def appel mu leer lañ ñoom dañoo juum ngay soog a def appel parce que bëgguñ tam kuy abuser ci système boobu loolu tamit bu yàggul la ko YouTube yokk ci mbir yi kon ñu xam ko bu baax dina ci baax kon lii mooy xam ni lii mooy li nga xam ni moom moo tënk règlement yi nga xam ne moom moo jëm ci spam pratique trompeuse ak escroquerie. Remarque, vous avez le droit d'encourager vos spectateurs à s'abonner, à cliquer sur j'aime, à partager votre vidéo ou à laisser un commentaire. léegi nag ñu ñëw ci remarque bi nga xamante ni YouTube def na ko remarque bu am solo la nag ñu bàyyi ci xel YouTube ne kenn ku nekk nag ginnaaw ba mu waxee règlement yëpp kenn ku nekk am nga droit soo defaree vidéo nga encourager nit ñi nga xam ne ñooy say abonné wala ñiy seetaan say vidéo de manière générale am nga droit demander leen ñu abonné ci sa chaîne am nga droit demander leen ñu cliquer ci j'aime aimer vidéo bi am nga droit demander leen ñu partager vidéo bi am nga droit demander leen ñu def commentaire ci vidéo bi li am solo mooy na vidéo bi respecter règlement YouTube yi te yii mu la may nga def ko tamit nga bañ cee xaabaabal. Point important. Nous n'autorisons pas non plus les contenus dont le but principal est d'inciter les internautes à quitter YouTube pour un autre site. léegi nag li ñu leen waxoon dañ leen ko wax ci fin wu vidéo bi bu ñu tënkee li nga xam ne moom lañ jot a wax yëpp ci règlement ci vidéo tay bi YouTube dafa am lu am solo loo xam ni dafa bëgg YouTubeur yi bàyyi ko xel parce que loolu mooy doxal plateforme bi loolu lan la muy YouTube dafay bañ maanaam nit ñi di def loo xam ne day tax ñiy seetaan quitter YouTube dem ci yeneen plateforme loolu nag noté leen ko bu baax a baax képp koo xam ne sa chaîne yaa ngi ciy def luy tax nit ñi di quitter YouTube di dem ci beneen plateforme loolu di quitter loo nit ñi YouTube di dem ci beneen plateforme na nekk lu légal par exemple tey mun nga def sa page Facebook ci sa li nga xam ne mooy sa vidéo comprendre nga pour nit ñi mën a cliquer foofu dem ci sa Facebook quitter nañ YouTube mais loolu lu normal la mais boo leen quitter lee lu YouTube yóbbu leen ci plateforme boo xam ni li muy def jalgati règlement la tôt ou tard dañ ci am problème ak YouTube kon loolu bàyyi leen ci xel baax YouTube li mu bëgg mooy nit ñi toog ci plateforme bi di seetaan nit ñi toog ci plateforme yi suba ak ngoon di seetaan bañ a dem ci yeneen plateforme yi parce que loolu mooy tax plateforme YouTube gën a développé loolu mooy tax YouTube monétisation bi gën a am doole loolu mooy tax publicité yi gën a bëri loolu mooy tax YouTube gën a gañ xaalis bu bëri kon loolu mooy tips bi nga xam ni kenn ku ne da nga ko jàpp lépp loo xam day nekk luy quitteloo nit ñi YouTube dem ci beneen plateforme ne nekk lu légal sinon tôt ou tard di nga ci am problème ak waa YouTube jërëjëf. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough